أحببت رب العالمين. bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. maa ngi sant yàlla di julli di salmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam di nuyu waa As-Samadiyya média groupe nuyoo islam te mooy asalaamualeykum di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad ak mboolem ñu fekk ci bunt bi rek ñuy waxtaan ci jàmbaar ci borom xam-xam ci taalibe Cheikhul Khadim bu dëggal mooy sëriñ ma dem moom nag ak dundam dafa fees dell. sëñ ma dem mi nga xam ne mooy doomi sëñ Mamar Yaasin dem ak soxna Aminta Ba nga xam ne mi ngi feeñ àddina ci atum junni ak ñetti téeméer ak ñett 1303 ci gàddaay gi dëppook 1885 ci dëkk bu ñuy wax Kër Makala ci wetu Tiwaawan mu sëtoo nag ci ñetti doomi maam Maaram sëtoo na ci maam Balla Xaysa Mbàkke sëtoo na ci Ahmadou Farimata Mbàkke sëtoo na ci Ibrahima Hawañang nga xam ne kon ñetti ku sëtoo nii ci ñetti doomi maam Maaram nii xam nga ne ci tënk mbokkam réew mépp nga. mu yaroo ci keppaar ak waajuram wa góor wa sëriñ Mamar Yaasin dem mi nga xamee ne moom itam daara ja la yoroon ba sàkk ñiy jàng ñëpp di ñëw ci moom bokk na ci ñu ubbi buntub gàddaay laxas dem gànnaar ngir sàkku ji xam-xam ci waajuram woowu sëriñ Mamar Yaasin dem ca la jàngee alxuraan ba mokkal ko ci at yu teel mu tàmbali di jàng fiq ginnaaw ga mu ñëw ci sëñ Mbàkke Buso mu siiw ca xam-xam ba ca maanu ga mu taxook moom diir bu yàgg ginnaaw ba mu fa jógee wër na ci fu bari ba mujj gi mu ñëw Mbàkke Bawal ci Cheikhul Khadim ak Cheikh Ahmad Bamba mu ginnaaw ga mu sax dëkk bu ñuy wax woobe diggante Mbàkke ak Touba ginnaaw ga mu toxo foofu dem Jurbel ci atum 1919 ci ndigalu Cheikhul Khadim ñu sàkku ci moom mu ñëw jaareem sax ci jàngale mu jëfee ndigalu Cheikhul Khadim nekk njaareem ba ci mujjug dundam nga xam ne ci 1916 la ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba 1919 nag ci la ko sëñ bi jox ndigal mu ñëw njaareem nañ ñëw nag ci dundam ci wàllu xam-xam kon xam nga borom judd bu rafet la ndax ku sëtoo ci maam Balla Xaysa sëtoo ci Ahmadou Farimata sëtoo ci Ibrahima Hawa Ñang ñetti doomi maam Maram yii nga sëtoo ci ñoom mbokkum Mbàkke nga mbokkum réew mi mépp nga waaye teewul nag dundu xam-xam la mokkal na alxuraan te mësooragul jàng ci baayam diir bu gàtt ginnaaw ko mu laxas dem ci Sëñ Mbàkke Buso di fa jàng ñam jàngal kenn xamunum toll ñu génnee ci école am kenn xamunum toll ñëpp di ay imam di ay attekat di ay njiitu école di ay sëriñ sëñ daara ñii di ay waykat boroom xam-xam yi jógee fu ne di ñëw kon ñi jàngee ca moom mu ne fu ko takk moo tax am na benn taalibeem bu ko martial ne sàll anhu in shihta asxaabal yaraahi wa fursaanil manabiri wal ahbaara fil baladi nee na soo dee laaj sëriñ Muhammad Dem laaj ko borom xam-xam yi laaj ko ñi nga xam ne ñooy ñi yéeg ci kaw minbar bi minbar yi di xutba ak fóori yi tulfa jamiahum min faydi hikmatihi xabboo mahan fartawoo bil ilmi wal madadi
ñoom ñëpp ci mbàmbalaanu xikma sëñ ma dem lañu tànqee. am na beneen taalibeem bu ko defal marsiya ne wa kam min balidin daa xamal jaxlu lubbahu wa alkannahu nutxan wa hadal hijaau fa asqaytuhu xirbal maxaarifi dufatan wa raja sanaya wan maxalal kidaaw. moo tax keroog ba mu wàcc liggéey ñu koy denc mu xat lool ba xotti baax benn taalibeem ne ñim jàngal dong rek bu ñu teewoon fii ñëpp kon dana gën a xat te daraan jàngale ngir yàlla di jàngale ngir jëmmi suñu borom. moo tax am na taalibeem bu koy tagg naan wa xilmuka xubsun lil bariyati kulliha wa nusxuka xunmun xaasahu suudu wal sa xam-xam moom mbindeef yëpp sak laa biire koom la moo xam ne ni ñi weex ak ñu ñuul ñëpp làq nañ ko. bu dee ci wàllu taalif na lu bari. am na taalif téere bu mu tudd mawridu samaan fii tafsir al quraan. téere tafsir la mu firi tafsir quraan ci làngu olof. tafsir ko ci làngu olof. ci làngu olof la ko tafsir moom alquran. muy tafsir bu am solo. nga xam ne ku far ijji rek mën nga caa jariñu doonte déggu arab di ko firi di indi maxnaaya léeg-léegi mu indi xisas ya léeg-léegi mu indi asbaabu nusul léeg-léegi mu leeral an naasix wal mansuux lépp ci làng wolof. téere boobu ku dem ifaa danga ko fekk. am na téere bu mu bind ci wàllu fiq wolof la yi mat a xam mu indi ci mboolem lu jullit bi soxla ci dunduk diineem ak société am. leeral ca li war ab jullit su waxtu wi tàbbee ba mujjug julli ga ak bu weere koor dikkee ba ca tabaski ga ni naka la ñuy rendee ci wàllu sari ak yurul moom. am bu mu bind ci naxaw te mooy ihraabu saadatu tulaab bi nga xam ne Seexul Xadiim moo ko way. am na téere bu mu bind ci wàllu médecine al tibb mooy al istixnaa ani tabib. téere bu am solo la ci wàllu faj. indi ci ay expérience yu limu yu sew. dund ca médecine Afrique bii ak tibbul islami yi médecine islamique mu tudd xeetu feebar yu gën a siiw ci Afrique gii indi ci ay remède indi ci ay faj da ko tàmbale ci soj siiti gaana ñuy dàqe ay jinne ak yu bare bare. nga xam ne day indi xeet yu bari ci li ko mën a faj ci feebar bu mu mën a doon ci bopp ak xaaj bopp biir ak yi ci ajoog ay góom ak ba ci nu ñuy luggee jaan ak yooyu yëpp indi na ko ci téere boobu. téere bu am solo la. am na ñu ko am ci mbindum man am naa ko ci mbindum sëñ Mbàkke Jaxate. téere bu am solo. bu dee nag defar na ay xasida yu bari moom sëñ ma dem ci ay tawasulaat ci tagg ci def marsiya. gis nga bi mu sañcee këram gi ci wóobe am ñaari dongaam yu gaañu ci benn semaine. nit ñi tàmbali di bëgg a gaafal kër gi di sàkku ci moom mu tuxu mu def xasida goo xam ne day wane wakkirloom ci yàlla ak gërëm li yàlla dogal. xasida ga moo tàmbalee yaquluuna xum min woobe warxal ilaa Mbàkke wala tatakil ala nabi wala mbakki wala man isaa maasaa amran ana lahu bikun laysa shay'un an qadaahu yunfaki wa ila fala saalat
masaibu daarikum tusibukum bil mawti wal xusni wa dakki nga xam ne nee na ñu ngi ma jugal laxas dem Mbàkke baa gis naan walam yaalamu ana duna watunul bila fa sayaana man fi woobe aw kaana fii takk xanaa xamuñu ne àddina moom kërug nattu la ki nekk wóobe ak tàkk ñooyam ilaahi ilayka la xaalu asko fa aski wa ilmuka yakfi fiika an nutqin aw sakin bi jaahil xadimil xutbi ahmada xawsina alayhi ridal baari wa maxdumihi lbaki kon gis nga waykat la shaahir la am na ak xasiid gu muy taggee ak Cheikh Mahamadou Moustapha ayaa man xawluhu ma nawaahu kadalika saxyuhu ma hawaahu min acheikh alxadim ilayhi fiihi faxaasa fanauhu min murtadaahu fa xaw man saddaqu ma ahadu wa xaw man ankaruhu kaman haddaahu sëñ bi Moustapha la cay tagg bind na ab kaamil ci loxoy boppam jox ko hadiya Maam Mor Jaara ànd koog boole koog ak xasiida mu tàmbale ci ilaa xalimin taqiyin aalimin wasarin muhammadin najli xibrin fi masiyaati zaaka bnu balla habibullahi abiduhu muhi layaali bi awraadi sanniyaati ataytukal yawma uhdi mushafan lakum faqbalhu minni wastur kulla sawaati yaa sayidi sayqa yaa jaddi xus bi yaddi wa xassani bi busaratin wa mardaati lii daal mi ngi jëm ci ko lawet ko ragal yàlla di borom xam-xam di wéeru waay kooku mooy Maam Mor Jaara mi nga xam ne mooy doomu fóore ba borom mayya kooku mooy doomi Balla Habibullahi mooy doomi Maam Anta muy doomi Balla Habibullahi kay jaamu yàlla kay dundal guddi yi ci ay wird maa ngi lay dikkee tey di la jox kaamil addiya nanga ko ci man te nga suturaal ma yow sama sëriñ yow sama sang sama maam jàppal sama loxo te jagleel ma ay mbégte ak ngërëm lii la wax Maam Mor Jaara bay do mujj ca xasiida googu mu defar Maam Mor Jaara mooy bi jaahi ahmada xutbil kawni mursidihim alayhi asna tahiyaati zakiyaati yëpp ci tagg la ci tawasul ci marsiya moo tax mu defar ak xasiida di marsiyaal nijaayam te mooy as Seex Mor Xadi Si mu ne ko zahaba tuqa wal juudu maxu futuwatun wa iradatun bi sidqi wal ixaani laa yaqtasadan amalan ladunniyan aw hawa bal muxlisun fil kulli lirrahmani man li suyooqi wa man li abnai suyooqi kuhulihim wa shiibi wa subaani man li duyoofi isaa yudaahika lil qira wa musawidi kullan min addifaani tàgg na sëñ Mor Xadi Si de nee na leer nee na ragal yàlla dem na tab dem na ak ngóor a dem na futuwa dem na iraada gu dëggu dem na allahu akbar waaw sëriñ si doomu sëriñ si ñu cay waxambaane ñu cay bi yorom bi jaaw ñu cay gone waa gan yi nag ku leen di joxati ay berndeel allahu akbar kon mi ngi noonu manil aqaaribi wal abaaxidi wal qura man lil qura wal man wal bustaani ñett dëkk sëñ Mor Xadi Si la Daarul Moxti ak man na ak Daaru Salaam mu ne laakin imaadu diini ca mu jëntalu way wa marché ba laakin imaadul kawni anta wa malikun kulal umuri wasoo ana insaani inna sa'alna allaha toola baqaikum fi xafi athaarin lahu wa amaani suma salaatu maha salaami ala nabi wal kulli wal ashaabi kulla samaani moo tax waykat la woon
am na mant def na ci way almantu muskarun nifaaxan kullama yuqaamirul xaq la fa xamrun xaruma surbu xalil minhu aw ma kasura siyaana fi lxurmati laa taxtasira fatruk bil masi wala tudaawi aya adan bihi kamali raawi mantu dafay mandilo te lépp luy mandiloo xeer luy kii muur xeer rek dafa arab naan ci lu bari ak lu bari ñoo yem ci arab kon bàyyi ko bul ci faju benn lor kon sëriñ ma dem noonu la nekkoon borom xam-xam ji waykat bind ay téer yu bari jàngale lu mat juróom benn fukki at ba bis bi mu mujjee jàng bis bi mu mujjee def ci àddina bisub altine jàngal na kenn ci ay sëtam yi fajaroog talaata wàccub liggéey bind ba mujj jàngalee ci téereb solu si xaar la mooy sakartuhu ala firaqiyal xisaab wa jaxlihi kulliyati xayr xisaab maa ngi sant yàlla ci tàqali goo gi ma tàqali ko xisaab ak def gi mu def nag sama lépp di gën gi sàkku tiyaaba kon dunduk diineem dundam ci wàllu diine dundam lépp sariha la woon ci dëgg ragal yàlla dundam gépp sofiyanke la woon koo xamoon ak dëddu àddinaam dara musu ko ital moo tax am na taalim bi ko martial ne fi zuhudi wal bir afna al humra muhtakifa ala tilawati wa tadrisi wa sahadi ci dëddu àddina ci njekk ci baax ci la jeexal ak dundam jàng ak jàngaleeg waajuram xam ngeen ne ci tarixatu tijaani la newoon ci njëlbeenu dundam mu rayoon ko waaye ba mu masira nag la dem jébbalu ci Cheikh Ahmad Bamba mu nga xam ne ma sos yoonu murit mu jaayanteeg moom jébbal ko léppam gëm Seexul Xadim doyloo ko wóolu ko topp ko yaakaar ko sax ci jàng alquran ak jàngale kii mooy sëñ ma dem di murit saadix di ko set xol ku dëggal ku am tawfeexe sun borom dem ba àgg ci jeex tàkk ci Seexul Xadim moo tax ab taalibam mi ngi koy tagg naan yasiinu uluman fiika sidqu xaqidatin bi xaadimin man anna bihi xad nu fii duru wala ayba fiikum xayra anna saxaafakum bihi xubbuhu xataa tunaadi bi yaa xumru moo tax taalibe boobu nee na ko maa misluhu qattun fi xubbil xadim wa fi sidqil aqidati wal ixlaasi saw ku mel ne sëñ Modou Deme daal amul mukk ci bëgg sëñ Tuubaa ku mel ne sëñ Modou Deme ci bëgg sëñ Tuubaa amatul ku mel ne moom ci dëggu pas-pas amatul ku mel ne moom ci sellal ngir jëmmi suñu borom mi as-samat amul badrun tara min buduri cheikhi xat afala xata dalaamu bi ahlil xarbi xat misala bahrul kiraami muridu cheikhi Ahmadou Deme man faqduhu doona sakkin asbatal wajala weer la ci weeri Cheikhul Xadim mi suxu na géeju teraange la muridu Cheikh sëñ Tuubaa la mooy sëñ Ahmadou Deme ñàkk giñ ko ñàkk nag amul sikki sàkk ci ne saxal na fi njàqare keneen martial ko ne waxa isu xas bi sabqi lama tasaabaxu muqaddamuhum inda alxadimin wala fit kon noonu la jële yoonu murit soobu ci di ko gëm yàlla ku ko doylo di murit saadix di topp Seexul Xadim te sellal loolu moom
ñëpp seddal nañ ko ak dëggu ak sellal ba ak ruuxam seey ci Cheikh Ahmadou Bamba te nag ak jokkaloom Cheikhul Khadim ruux yàlla woon booba ma nga ca biiru waajuram wa loola xisa bu gudd la dañ koy junj noonu rek nga xam ne Cheikhul Khadim wàccoon na kan ci kër waajuram boobu fanaan fa ba mu xëyee suba sàkku ci ko laabaral ay yéreem yaayu sëñ ma dem soxna Aminta Ba jël ko ndax mbokk gi am diggam ak Cheikhul Khadim jël yére yi ba mu àggee nag ba mu ko fóotee ba sat ndox moom mu la jël dam doon fóotee sotti ko ci diggu këram ngir barkeeloo ci Cheikhul Khadim jox yére yooyu Cheikhul Khadim sëñ bi am lu mu ko jox digal ko mu sol ko te dara bañ a dox diggam ak yaram mu yam tam bañ koo simmi li feeg aggul ba ay woo moom set li feeg imbiwul lim ëmb bam ganee àddina ñu tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sëñ mu dem kon loolu juñu doy na foofu lu bare bari booba la xew kon daawul bari jaxasoo ak nit ñi xam-xam ak murit gi rek jàngal ay doomam yar leen jàngal ñu bare bari kii mooy sëñ ma dem rabba banihi wa raqaahum wa allamahum turan wa xaadarahum ka saadatil kumala wa fihimul xalafa al aali ba di bay di àggee kon kii mooy Cheikh Ahmad Deme yàlla nañ ko yàlla fayal nga xam ne jàngal nañu bare bare sëñ Mouhamad Deme nitu juddu la nitu jikko la nitu xam-xam la murit saadix la borom xam-xam la moom sëriñ Mouhamad Deme di jàngalekat doon kuyal borom xam-xam yi ci ay jamonoom tànkee ci waajuram sëñ Mouhamad Yaasin Deme ak sëñ Mbàkke Buso taxawal ci njaareem daaraam jooju ci ndigalu Cheikh Ahmadou Bamba sax ca di fa jàng ba ci mu jug dëndam bokkoon ñi yàlla barkeel ci xam-xamam ñi maanoo ba mbooloo mu bari ci nit ci kilifa islam yi Sénégal yi génnee fi ñoom wax naa ko sànq bind ba mujjee jàngale ci sawdu si xaar sokartu ala firaqe nisaab wa joxlihi kulliyati xeesaab lii mooy xaatimatu jihaatam ci xam-xam ci diine tàkkusaani altine la joxe bind boobu benn sëtam fajaru talaata ci jumaadal ula atum 1387 ci gàddaay gi mu wàcc liggéey moom nag amoon na manhaj ak yoon ci jàng ak jàngale mboolem ñi génnee ci moom ay borom xam-xam lañ ci seeni jamono jàngal ñu bare bari ñu génn ci ñoom kooku mooy sëñ mu dem yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla na yàlla dolli ko ci leer gis nga tafsiram boobu nga xam ne indi na ko di tafsir bu yéeme moom tafsir boobu mu indi kon daal mbokk jullit yi sëñ mu dem daal mi ngi noonu boroom xam-xam la woon bu siiw di jàngalekat
bu yàgg jàngale fànni xam-xam yëpp ñu daan xamle yëpp ci daara yi cosaan yi jàngal na diir bu jege juróom benn fukki at jaar na ci daara yi sëriñ Mbàkke Buso ba mujj fa njaareem sëriñ Tuubaa si am daama dëxal ko fa digal ko muy xamle di jàngale mu wéy ci ndigal loole ba yeewu ko ba ci bis mujj ci àddinaam yàlla def na ci moom misaal mu rafet ndax ka mu mujj xamal dara suba ma nga yem ci way wii sëriñ Tuubaa di wax ci téere bu ñu naan toolu ci xaar sakartu ala firaqeen xisaab wa jaxalihi kulliyati xayri ixtisaab sant naa sama borom ci tàqale googu ma tàqale ko xisaab ak def gi mu def sama lépp di gën gi sàkku tuyaaba loolu di ngoonu altine ca tàkkusaan suuf yàlla moom ko ca suba sa di fajari talaata ci weeru août 1967 dëppook ñaar fukki fan rakkaati gàmm jumaadal ula saf sasin 1387 sëñ Mouhamad Dem amoon na yoonu xamle ak barnaamij boo xam ne nii ku ma ca jaarale ba nga noppi ca des na la soow ci xam-xam mbaa de desul sa xeeb ba tax ne kilifa yi diine yu bari ñëwoon kilifa diine yu bari daan fa indi seen kii kon kii mooy Serigne Mouhamad Dem yàlla nañ ko yàlla fayal kon dafa mel ne lii doy naa yem ci liñ doon wax ci sëñ Mouhamad Dem al alim al alam borom xam-xam boobu maa ngi dog ngànt di jégalu wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu